الرحيم mbokki ngi len di nuyu ci sunu tawfiq wa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niane ci Wasamsu TV di continuer waxtaan wi tay di len indilat benen mbir mo xamne liñ ci bëgg moy dafa melni nitu jamono nit ci ëpp dafa melni yàlla itteelu len dañoo jël rek alal ak nin gàtte fan ko gis rek alal la bëgg ak nin gàtte fan te dañuy bàyyi xel ni pourtant day dund gu neex gu yaatu ga bu dul jeex ma nga àllaaxira da ngay xool yàlla mu defal ñu suñu planète terre bi ñu nekk planète terre bi yàlla def ko muy 5 continents juróomi continent la suñu planète bi te ku dem àllaaxira ñaata continent la ko yàlla def ñaata te dund la boo xam ne dootul jeex mukk te mbalitu foofa bu ci waa àddina jotoon rek macha allah bu foofa bu doon am mbalit seen mbalit ña gën a tedd ci àddina kon moom la ñuy am yaa ngi ko gis ni mbalitu France la ñuy indi Sénégal ñu koy xëccoo mbalitu tubaab yi la ñuy indil ñun ci suñu réew ñu di ko xëccoo kon dafa mel na li tax may wax maa ngi wax ak koo xam ni yàllaa ko itteel àllaaxira ci boppam bokk na ci béréb yi nga xam ni bëgg na bu demee bokk ci ñi gën a tedd ci àllaaxira ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni i'mal li dunyaaka ka annaka ta'isu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan na ngay jëfal sa àdduna bokku la gis ni xanaa kii dootul dee mais na ngay fàttaliku sa àllaaxira bokku la gis ni xanaa kii suba lay dee kon luñ ci bëgg kon àddina loo bëgg àddina bu mu la tax a fàtteloo àllaaxira wante itam nag loo bëgg loo fàtte àddina pour jël sa xel teg ko ci àllaaxira bu mu la tee nga wut loo tedde ci àddina ala kulli haal fokk loolu am tey nag dama bëgg lii ma leen di jox koo xam ni bàyyi na xel yàlla gis ne li muy dund ci àddina ñoom maanaam ndax téeméeri at dama wax ni dafa jafe barewul te ñaata ñooy sonn ci alal ba jot ko dee ñaata mënoo ko xam ñu bari ay 75 ans lañ fi dund ñii 80 ans boo amee 100 ans sax dootoo mën a nelaw yu neex lekk gu neex toog dootoo mën dara kon alal ji baax na mais amul solo léegi nag nañu bàyyi suñu xel ci yàlla nañu xam ni yàlla mi ngi ñuy xaar te yàlla foluwul ku am fayda la ci boppam léegi nag may joxe benn dog bi ci koy def su ko mënee continuer ci dundam waaw moom su ko mënee continuer ci dundam lan la ciy ñaan muy ñaan yàlla maa ngi lay ñaan yow borom bi ëllëg jaam yi nga xam ni dangay dëkk ak ñoom ci sa aras bu tedd ba wala nga dëkk ak ñoom ca iliyiina wala nga dëkk ak ñoom ca jannatul firdaws man yàlla loolu laa lay ñaan te itam nag sama àddina bu mu tardé nag sama àddina itam bu mu tardé waxuñu àddina bu maanaam ba bëgg di ñaanaatu déedéet sama àddina bu mu tardé te ëllëg su ma ñëwee maa ngi ñaan dëkk ak yow benn ma dëkk ak yow ci saaras ba wala ma dëkk ak yow ci jannatul firdaws wala ma dëkk ak yow ci jannatu iliyiina yàlla lii laa bëgg nga may ma ko muy lan foo jullee nga jàng qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad julli juróom boo julli nga wax ko 25 fois muy ñaar fukki yoon ak juróom di ñaar fukki yonent ak juróom yi nga xam ne ñoo ñëw ci alquran mu tudd leen tabarakallahu foo julli juróom yépp noonu ngay def ci qul huwa allahu ahad su dee bisu àjjuma nag
moom ajjuma dana xaw a saf tuuti bu dee ajjuma waxtu wu jot 30 nga koy jàng waxtu wu jot nga jàng fanweeri qul huwallahu ahad bu dul ajjuma nag waxtu wu jot nga jàng qul huwallahu ahad 25 fois nga ñaan ci yàlla lii yàlla moom laa la ñaan mooy yaa ma bind yaa ma sàkk ci bi kenn yëgul yaa may rey ci bu kenn yëgul su ma duggee sama bàmmeel sama jëf laa fay fekk mais bëgg naa sama yërmande jiitu ma ci sama yërmande sa yërmande ji ma yërëm mu jiitu ma fekk ko ci sama bàmmeel mu taataan bi ci des nag mooy ñaan naa la dëkk ak yow ci sa aras ba wala ma dëkk ak yow ci iliyina wala ma dëkk ak yow ci jannatul firdaws te it maa ngi lay ñaan sama àddina it bu mu tarde c'est sûr muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 25 fois yi nga xam ni moom la yàlla indi ci alquran ndax alquran 25 yonent ñoo ci ñëw gis nga boo demee ba ca suratul an'am pourtant am na benn aaya boo xam ne yàlla mi ngi ci tënk 18 yonent fukki yonent ak juróom-ñett yàlla mu ngi ko tënk ca wa tilka hujjatuna aataynaha ibrahima ala qawmihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi dawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas kullun min as-salihin wa ismaila wa yasa wa yunus wa lutan wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wattabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim bi aaya kese ci alquran la yàlla jël fukki yonent ak juróom-ñett lim leen ci saar woowu mu tolloog xayu loolu li muy rëy lii ma leen wax ko gën a foor li may ci wax yépp li ma leen wax beneen aaya bu ma inna alladina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatu firdawsi nuzulan خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمة ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمة ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا aaya boobu li muy rëy ak alxuraan ji li muy rëy yépp li ma leen wax ko gën a moo ko ëpp fuuf du moroomam te mooy foo jullee nga jàng xul huwallahu ahad 25 fois bisu ajjuma waxtu woo julli nga jàng xul huwallahu ahad fanweeri yoon ba ajjuma rek moo ci def nekk par fanweer mais yeneen bis yépp par ñaar fukk juróom boo paree nag nga ñaan yàlla lii yàlla naa dëkk ak yow ëllëg yowmal xiyaam ca sa aras bu tedd ba wala nga boole ma ci ñi nga yóbbu ci jannatul firdaws wala nga boole ma ci ñu ngi dëkk ak iliyina te sama àddina bii ma nekk bu mu tarde kon ñu ngi ñaan yàlla ñu sax ci waxoon nañ ni duñu génn alxuraan xanaa ak mag ñu baax ñi nga xam ne yàlla rek doon seen itte ñoom itam wax nañu ndax ñu baax ñun dañu am ñu baax ñoo xam ne ñun jëggaani wuñu mbaax na ñun jëggaani wuñu mbaax ñun waa Sénégal ndax am nañu mag mu baax bu ñu tuddee Cheikh Omarul Fouti radiyallahu taala anhu di sénégalais ñu am mag mu baax maam Cheikh Ahmed Bamba nekk fii di sénégalais ñu am mag mu baax muy Seydil Hadji Malick ñu am mag mu baax maam Bu Kunta ñu am mag mu baax di Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar mag ñooñu kë ak suñu maam ju baax maam Abdallahi Niass ak doomam yu baax yi mu am di maam Khalifa ak Cheikh Maulana Ibrahim xoolal ñu baax ni ñu am ko ak maam Serigne Thiénaba bu ne bu ma doon lim damay lim kon ñun jéggaane wuñu benn mag ñun mag ñii ñu am ci Sénégal doy nañu ndax ñoo jël suñu loxo xamal ñu kan mooy yonent bi jël suñu loxo teg ko ci loxo yonent bi ndax loxo yonent bi mooy diine jim ñu bàyyil sunna bim ñu bàyyil alquran bim ñu bàyyil mag ñooñu ñun
wuti wuñu feneen mag ñii doy nañ ñu sëkk kon nag yàlla nañ yàlla jubaleeg ñoom ñooñu ma tudd ëllëg yowmal xiyaamit yàlla nañ yàlla wanale ak ñoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag mu ma tudd lit yaa ngi ci biir ndax gis nga Cheikh Saad Bou ñun koy tudd ñun waa Sénégal mais Cheikh Saad Bou du Sénégal mauritanien la mais teewul nag dafa am cër ci Sénégal ndax njabootam li ci ëpp mi ngi Sénégal kon nag Cheikh Saad Bou bu ñuy lim Sénégal dañ ko ciy limaale mi ngi ci biir ah alhamdulilah kon yàlla na yàlla dolli sutura yàlla na yàlla dolli xéewal kon lii moom laa leen doon wax yàlla rek nag bu ñàkk fayda ba seytaane di ñu gëlëmal ba ñuy fàtte yàlla buñ ko def mukk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sunu tawfiq di waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang mi ngi leen di tàggu ci Washamsu TV ba beneen yoon ñu andi leen ak leneen luñ ci wax yàlla na ko yàlla def ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.